jërë ngeen jëf l'observateur nee nañu waa ministère de la santé nee nañu delluwaat ci gestes barrières yi ñu nekkee woon ci jamonoy coronavirus ci li tax mi ngi ci biir journal bi ubbil yéenekaay bi réew mi woppi coronavirus ci déparé woon di réewum Siin am na jeneen wopp ju fa feeñaat te mi ngi tàmbali wër àdduna maladie respiratoire la Sénégal nañu maladie respiratoire ga feeñ ci Siin moo tax ministère de la santé taxawaayu fagaru mu di prévention Le Quotidien di ko dëggal ci xëtamu njëkk ba dañu wax ne feebar ba feeñ ci Siin te ñu ne ci nokki lay jaar moo tax Sénégal fatt ba kanam réew mi noo yeetul wér-gu-yaram ba tey waaye ci weneen wàll Vox Populi xëy na dañuy xibaar ne transplantation rénale tàmbali na ci réew mi bi ci njëkk démb la ñu ko def ci hôpital militaire bu Ouakam fa la ñu ko defee la Sénégal nañu muy gule ci Sénégal nit ab problème mu roño ñu wut beneen defalaat ko mu di bu njëkk bopp journal bi nee nañu ñu ko doon def réussir nañu ko doon na loo xam ne yàgg nañu ko bëgg ci réew mi doomam yi ci bitim réew ñu naan leen les Sénégalais de la diaspora li ñuy dugal ci xaalis ci Sénégal bari na les économies Mamadou Moustapha Ba ministre de finance ak budget moo wax keroog ci assemblée nationale ne atum 2021 les Sénégalais de la diaspora transféré nañu ci réew mi 1610 milliards daaw di 2022 donte yi fi daa wàññeeku terewul diaspora bi transféré na ci Sénégal xaalis bu toll ci 1507 milliards 3 782 052 parrain Soleil national nee nañu candidat bu Benno Bokk Yaakaar bi di Amadou Ba ci la toog moom candidat bu Benno Bokk Yaakaar bi Amadou Ba soxnam di Aïssatou Bili Ba lise ko nee nañu ma ngay jaay jonge ci parrainage yi ngir bëgg a dégg madame la première dame collecté na moom it parrainage yu toll ci 375 674 parrain jox borom këram di Amadou Ba keneen ku ko jox ay parrainage yu takku yéenekaay yi xëy di waxtaane mooy directeur général porum Ndakaaru Mountaga Sy lii quotidien nañu Mountaga Sy plafonné na 196 145 parrain moom la collecté seen candidat bi te li ko wutaleeg ñu bari ci wutum parrainage yi mooy moom ci parrainage yi mu collecté ay jeunes ñoo ci ëpp lii quotidien mi ngi ñuy wax it lu mat fukki délégué régional ak benn yu fa bu dem ànd ji ak moom Amadou Ba Source A mi ngi ñuy wax njukkeel li mu defal kii di Souleymane Ndiaye loolee ginnaaw bi ñu ne dañu fiy jëlee SAPCO indi fi SAPSEN ki koy jiite di Souleymane Ndiaye xëy di leela ci l'Observateur bu ñu soppee SAPCO def ko SAPSEN lan moo ci am lu yees livre bu bees bi Madiambal Diagne bind ci Amadou Ba journal Le Quotidien moom la xëy ci xëtamu njëkk Amadou Ba la dernière marche noonee la livre bu tudd journal Bës Bi Le Jour xëy dañu tuddal ay mbir yu Madiambal Diagne tudd ca livre ba jëral xët mu njëkk yéenekaay bi bokk na ci li mu wax ci diggante Amadou Ba ak Ousmane Sonko bokk na ci intervention bi sang bu tedd ba ci Touba di Serigne Mountakha Mbacké Bachir def ngir dindi ak réeroo ko amoon ci diggante Macky Sall ak Amadou Ba ba ñu bëggee raje Ousmane Sonko ci fonction publique bi ak la ci Amadou Ba xelaloon Macky Sall mu di ñu affecté ko te bañ koo raje looleet yéenekaay bi dellu si na ci ba dañuy wax ne Madiambal Diagne wax na ci livre ba ne li xew ginnaaw bi jëm ci procédure bu Ousmane Sonko premier ministre Amadou Ba yëgu ko woon bi ñu jàppee bandi yi woon ci réew mi ak seen chef tëj ci kaso bi boobee ba léegi réew mi ak dal moo fi am kaddu honorable député Abdou Mbow la kaddu ya ñoo ngi ci xët mu njëkk journal Les Échos Akon City journal Libération moom la xëy ba di ñu wax ne projet bu mag boobee ñu fi doon annoncé dañu ne woon fin 2023 ci la war a pare ba ñu livré ko waaye suñu moytuwul ci gas ko suul ko fàtte ko ci la ñu jëm ndax journal bi nee nañu weer moo des ci délai bi ñu ko waroon livré te boo fa demee jamono ji bàkkub kese nga fay fekk ak mbooy ak jur guy fore ñu for ci l'Observateur ay xibaar yu ñeel Didier Badji mooy gendarme bi fi réeroon bil yéenekaay bi mi nga ñuy xamal ne ab salaire am moom gendarme bi di Didier Badji dagg nañu salaire ba tax na ay doomam mënatuñoo jàngi jamono ji